tuma dama lay daan lay métti dama la koy def comme li ma lay wax rek tout de benn Mariano fan noo dab da nga xaar bii bu tàng bi la day lakkee boo taxee ma duma wóor na alxuraan kam dama lay def business bàyyi ko mu woo taxee mu duma la nga daanu maa ngi woo Baye Fall yëpp Baye Fall réew yi Tëngéej Kër Ndiaye Lo Bargny Sangalkam ñëpp maa leen di woo Adama Diène grand baax la barki Serigne Touba ku xewle Tëngéej da siy jàpp di woo Pape Kayre ñoom ñëpp billaahi wala amuñu seen fay di woo Omar Diallo maa ngi woo Zo ay ñoom Pa Amady Medoune di woo Njaga mu nekk Dén Tamsir Segandooy doo ko waaw maa ngi woo Tëngéej ñëpp bu ma limee rek damay jum surtout Baye Fall yi noonu lañu sonné mairie barki Serigne Touba mairie chaque jour ñu ngi ci man barki Alxaan koñ ba di dugg fu ne di lijjanti bu préparé combat bi def ay nduroo nga daan non ki dama koy defaral woote Père Balla maa ngi masalu booy si nattu bi nag quoi waaw parce que ñu booy dañoo bokk si population bi may ñaan kilifa gi mu gersu booy yi bari si booy xam ne bal perdu moo leen dal bal perdu mooy maanaam ko xamul deful erol dal maa leen di ñaanal booy yëpp ay ñoom Munta ay ñoom Fallou Dirisa ay ñoom Maaju gaan ay ñoom beneen Maaju bu dëkk Grand Dakar di bëggee booy yëpp gaan di leen jéggalu di leen ñaanal ñu ñibbisi si jàmm ak salaam di leen wax ne ñoom laay bëreel ay ñoom Assane Sefa booy ngeen bàyyi si xel bu baax yéen laay bëreel barki alxuraanul karim maa leen di jéggalu ci yenn business yu bëri nag mais am na yoo xam ne maa ngi si bàyyi xel di la wax ne maa ngi woo booy marché bees yi falaa dëkk di woo booy Baxdaadi booy San Luwaay di woo booy Sine Assane booy San Touré booy lycée yi maa ngi woo booy Eseg Naay Gàddaay yi maa ngi woo li wër secteur boobu yëpp di bëggee sama booy dëkk ale town bi yenn booy yi waaw booy yëpp dama maa leen di woo si combat bi di leen wax ne gaan ñu teel a mobiliser dëbb stade ba mu mokk man loolu laa pare ko waa incha allah di woo góor yombul tisi di góor gaa yëpp soppee sëñ Babacar waaw góor yombul tisi sama grand la moom macha allah dama jàppale rek maa ngi koy ñaan di wax sama turandoo maa ngay sant di ko gërëm di sant waa daara ji yëpp ñoom ala di wax booy ñu gën a jàpp rek yàlla baax na. jaajëf ñu woo Raan ak Jamteeri ñu ñëw ah mbokk yi boobu mooy 6e combat de la soirée. production Amadia yaakaar naa ni bëri na bis yoo xamante ni saa bu ko tëddee invité d'honneur bi Serigne Touba xéewal la koy def ah Serigne Touba xéewal tamit nekk koo xamante ni moom it jàmbaar la ah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Raan ak Jamteeri day ba dëkk Kayaar laa ci xamoon wow koŋ gars yi ñemewuñ ko bëgg naa la. waaw maa lay bëgg di wax salaamaaleykum di leen nuyu di nuyu ñu fi teew yëpp waaw di nuyu Amadia di nuyu sama kosu waaw kosu Zador di nuyu sama gaañ ba la ñoo ànd di nuyu sama gaay ci suuf ñoom Xaadim ñoom Thié ñoom Moussa Faye Aliou Ndiaye di nuyu jàmm gën gi yëpp guy ko sareetu dawalkatu sareet yi sa wóoru kalandoo yi ñëpp maa leen di nuyu waaw di nuyu sama adversaire bu baax. maa ngi lay bëgg. waaw fii la ëppee ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp di nuyu sama gaay yi ma àndal te ñu nekk si biir am ñu nekk si biir ñoom ñëpp maa leen di nuyu. combat bi nag du combat dara weddi tuuma la te sama adversaire moom leen rek laa wax maa ngi lay sant di la gërëm ba nga nangoo jël sama avance waaw noonu la demee dama lay sant rek baa ma sant la rek après ñu wax dama lay sant di la gërëm ba nga nangoo jël sama avance loolu rek laa koy moom loolu kese laa koy delloo njukkal. fils da ngaa ruux de. non kii man mënuma wax ju bëri wax. non da nga ruux kii moom moo ruux. non da nga xool adversaire non boobu gis nga wax. daa am ñu ko mën am ñu ko mënewut kii bu ñu sifflé woon fii 30 combat moo koy may loxo muy jóg maa ko mën ci bëri maa ko ëpp doole dafa teg laa yére nii rek waaw dafa teg laa yére kii bu ma ko taroo du yëngatu. waaw loo tegle bis fee arena ba da ngay futteeku de miin nga ko waaw ay jokkoon bismillah barki yàlla combat bi moom lenn rek laa lay xamal moom foo munti ne ma fekk la foo munti ne ma fekk la fa billaay wallaay mu ma la jàppee doo nu mu demee la rek billaay nu mu demee la mais xoola fii ñi toog fii nii ñëpp war na alxuraanu karim kenn par kenn ñoom ñëpp ma tër leen ba si grand combat bi ñëpp billaay wallaay wa taalaay ak yow la bul ci adversaire bi dégg lu ma parce que dama ko bëgg a xamal ni du tout ça maak moom moo tax ba mu ñëwee jël avance bi rek lu tax du yéen ñaar lamb waaw man ak yow man fu ne dugg naa fa di bëre du ma ak yow ñàkk maa xam nag moo tax ngay wax lii bu la neexee nga xeeb ma mais bu jour ba ma may la loxo nga jóg waaw ba tey mun naa ne nga daara ngay doon yow nga topp sama ginnaaw ma lay jàngal bëre yow kon waa caaroy fa lañ may jaara cuub ñoom ñëpp xam nañ ma ku ma gis bett naa ñu bëri fii sax ndax fooguñu ma woon fii séntuwuñu ma woon fii boobu moo ma indi fii yaa ngi contact maa ngi comme pare naa man budut combat budut ñàkk combat chaque jour man damay pare man damay compétir waaw man damay mbapat damay bëre waaw kon kii bu taxee fii
bu taxee fii non yow corrigel sa bopp rek bul ma lijjanti. mooy bëre ma ñooy signature mbapat mooy bëre. kii bu taxee fii naan ay ñii ñëpp fii te jàkkaarloo adversaire na xaar ñun ñaar bañ jëflante mu soog a wax ñii. déggoo ma xanaa fii la ñuy waxee tey la lan 12 mai mais sama première signature la ba ma dalee bëre ba léegi maa ngi soogay signature parce que xam nga la moo tax dañ may jox nit dem ba si biir mu daw combat bi. mu daw moom mooy tapet rek xam nga ñoom dañuy tàmm bi ma ñëwee tàgg premier jour li mu njëkk a wax ndax doo delloo avance ma ne ko mbar du ma la wax loolu. parce que maa ngay santaat léegi di ko gërëm dama koy laaj dama dem bañ mu taxaw ba pare demaat delloo avance bi. maak ñoom duñ benn de moom daf may jéem a wax loo daf may tafu di may jéem a wax loo te man du ma nit ku bëri wax. waaw man jëf laa. li ngay jëf moo ëpp. li may jëf moo ëpp. kii bu ñu ñëwoon kii booy bi ndur na kuy jëf fan ak fan nga ko jëfee booy bi ndur na kuy jëf. kii bu ñu fan ak fan nga ko jëfee. fii nga may ko loxo mu jóg. ñaari yoon bu ñu koy bu ma neexee ñu jàppante contact dinaa ko may ndox mu naan taman du ma. pour yow kii yaa ko ëpp doole. maa ko ëpp doole ñaari yoon. maa ko ëpp doole. gis ko mu toll nii rek ñee xaal leen bàyyi mu toj la bàyyi rek mu toj. Caaroy laa dëkk si digg ñànkatang bi. ma dëkk fa dama la ko wax Caaroy laa dëkk. man biir Caaroy laa dëkk. kon yow Caaroy amul ku fay. waaw yow doo ma bàyyi nga naan man déggoo li ma laa def du ma mbër muy taxawaalu man maa ngi sama bopp maa ngi sama ruq maa ngi liggéey maa ngi entraîné ci la daan la. kan ngay daan yow xamoo sax nuñ may daanee. xamoo sax nu ñuy daanee mbër yow. bi may entraîné ma jàngal la bëre. yow seen igri laa wax cat ba cat bu ma fa ñëw ñëpp laay tër. billaay wallaay wa ngir neexal say supporter rek bu la neexee nga taxaw fii di wax barki say tànk bu ma ko tegal instant yi xoolal aw ma sax lu ma leen wax. bi jam bi la de jam rek teer yi. kese waaw du nuyu wax samay supporter aw ma sax lu ma leen wax parce que xaar bi du nuyu waale sama turandoo moon njam téeri moom laa tuddi sama bopp démb moom ak ordinateur ñoo daje woon ci 8e de finale yi arène nationale waaw fi mu mujjee boo ko seetaanee parce que yow doo topp làmb man nitu làmb laa boo ko jël wala loolu fan la mujjee kon kooku la ko koy laaje la ma koy waaye sa turandoo rek yow defaat ni sa turandoo rek du sa vie li jël sa yaa ko wax ma tontu la fan la mujjee li jëntil bi boo toogee di ko wax wala boo taxaw fu ne di ko wax loolu wax ju yàqu la déggoo ma xanaa maag yow wax ju yàqu la xam nga kañ laay pare si yow le 22. bu la neexee nga wax di. c'est que man lenn rek moo may déranger lenn rek moo may déranger ci wax ji booy bi ñeme gi mu la ñeme ba ne la. dama lay duma dama lay daan jox la loxo nga jóg. booy bi am na te bu jour waa nga xam maay kan. ñii ñëpp maa leen mag mais seen équipe bu ma fa duggoon ku ci gën a ndaw ba si ku gën a mag ñëpp ma tër leen. billaay wallaay wa taalaay waaye nu mu demee la rek. bu la neexee nu mu demee la rek maire bee ma xoolal maire bi moo ma tardel moo ma xam nga téewoon si affaire lamb yi ndax lan bruit bu ma dem def billaay wallaay wa taala maa ngi xoolal maa ngi nuyu sama mbokk dawalkat sareet yëpp waaw di woo ñëpp di woo guy ga dawalkatu sareet yi sooru kalandoo di woo ñëpp di woo sama waa dëkk Njaajan Caajaay li ko wër waa Béfel waa Kër Kuli Njaajan Escale Murid ñoom ñëpp maa leen di woo ci combat bi di wax seen doom moo taxaw nii di woote quoi di woo sama gars yi sama grand frère ñoom Talla ñoom Asmbaay ñoom Ibrahima Ndiaye ñoom ñëpp daal mënu ma lim quoi bu ma limee rek fi lay fanaan waaw ginnaaw buñ sant yàlla waaw ñu ngi woo maa ngi woo sama mbokk dawalkat sareet yëpp di leen wax combat bi le 21 mai la mercredi lay tombel àllarba laa koy def rek borom sareet bu nekk amel na ma àllarba na nga ñëw ma jox la ko incha allahu rabi di ñaanal nag sama gars yi nga xam dañoo nekk si kaso bi maa leen di ñaanal ñu jógee foofu xam ni foofu du seen bërëb ñi nga xam dañoo tëdd si loolu hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu jóg dem nekk si luñ dem nekk. ñu nuyu sama gars yi nga xam ne nag di booba léegi ñu ngi jàpp ñoom ñoo tax sax man ma bokkaat kon instant yi nii bàyyi naa bu yàgg di booba léegi ñoo may jàpp di ma soññ di ma wax mun naa ne ba instant yi nii man xoola ñoom sax xam naa ne instant yi ñu ngi naan wàccoon naa ak ñoom te or ko pareeguma sax si làmb pareeguma si làmb billaay wallaay wa taalaay heure bi naan pareeguma si làmb xam nga ne kon dafa tardé ñun dañuy soog a commencé te bu soobee yàlla bu ñu jógee sama départ moo dul fii sama départ moo dul sax maag yow ñoom Xaadim Ndiaye ñoom maag yow sax moo dul sama départ ñoom Moussa Faye ñoom Aliou Ndiaye ñoom maa leen di bëgg ak gars yi ñëwut waaw xoola maa ngi nuyu may ma loolu gars yi nga xam ne dañoo instant yi nii xoola bolog yi nu ma lay waxee nii sama bolog yi jeex na taax maa ngi nuyu ñu si jàpp ñëpp ñoo xam damaa ñëw seen kër n'importe heure bu nekk ñëw laaj leen rek ñu génnee seen xaalis jox maa leen di sant di leen gërëm. jaajëf bébé Grif ak jeex jàmm mu gaaw vite fait bébé Grif boog bébé Grif jeex jàmm bébé Grif maa ngi lay nuyu. waaw di la fay di bëggee ñu nekk fii ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant waaw di la sant yow di la gërëm di wax bisimilah filma xaar laay nettali dëkku Rasool bu mu tàggatoo